baax na ati 11 billahi ministre bismillahi rahmaani rahim mbokk yi maa ngi fi écurie Doudou Bakar Sarr ak écurie Boy Bambara seet si champion bu mag bu ñu naan Mbégane Ndour war a dajeeg Boy Faye samedi le 5 juillet journée Bamba Milano xaaral ma nuyu Mbégane Ndour maa ngi lay nuyu. waaw auzu billaahi bismillah inna wàllu yàlla. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi. ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. xam nga di sant waa Grand Dakar ñaari tey yëpp di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaroo la ke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaw maa lay fay cëdd. waaw jërëjëf di la ñaanal jàmm di la jox sa wàccuwaay mais Mbégane ndax yaa ngi waaj samedi yow la 5 sa digganteeg Boy Faye. waaw ñu ngi waaj la 5 moom bis la comme bis yi fi jaar rek. waaw dañ koy paree comme ni ñu doon paree combat yi wala nu ko raw foofu. waaw parce que ñun kii ñu suivre ñu benn combat quoi carrière la ñuy waaj. waaw kon combat bu ñëw da nga koy jàppee ni comme combat yi passé rek. waaw def ci li nga ci war a def lépp lu ci des ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom. waaw di ko ñaan moom mi am ndam mu may ñu ndam quoi. moom mi am ndam mu may la ndam mais Mbégane ndax xam nga Boy Faye. waaw Boy Faye xam naa ko nii rek waaw xamul lamb quoi. da nga ko war a xam nag. ndax fii la dugg daan Alpha Këlam ndax xam nga ko. waaw loolu dëgg la rek loolu sarax bu noonu génn la. waaw te ñun Grand Dakar xam nga ne lépp benn la sang bi mooy daw quoi. waaw kon dañuy ñaan rek le 5 incha allah suñu borom may ñu ndam bu sedd guy ci barke Alxuraan waaw di profité di nuyoowaat waaw ñëpp sama sëriñ Sëriñ Ahmad Mbacké xam nga waa koñ Tilala Fall yëpp xam nga waa kër Sëriñ Abdourahmane Tilala bu baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen nuyu di leen jox seen wàcce waay di leen wax ne ñu sànni nu ay ñaan bu baax surtout waa Ñaamar xam nga waa Bawal waa sama dëkk waa Ndey Leer mais Mbégane damay insisté waat ci Boy Faye Mbégane maa ngi lay wax Boy Faye rek Mbégane ndax xam nga Boy Faye day bëre day xeex. Ceddo yow xam nga ma man samay combat yëpp ni ma ko doon pré nu ko raw laa koy pré mais Boy Faye déggoo li ma la wax maa ngi génn voyage ñëw dégg ko muy sànni ay rumeur xam nga di def ay vidéo yooyu moom man su ma yëngalul combat bi du neex parce que ñoom suñu ay fans lañ. waaw ñun Grand Dakar ñooy lamb. barki Alxuraan bu suuru lamb jaar dina xam ne ñun ñooy lamb. waaw mais Boy Faye mu bëree ak Soura bëri ay combat jànq di xeex di bëre mais Soura mais Mbégane ndax xam nga kooku. ñoo ñëpp du ma ak ñoom ay boo yooyu ngay tudd yëpp du ma ak ñoom. daa mënul ñàkk quoi. moo tax ñu bëre ak moom am na mu demee woon. waaw ñu nu bëggoon bëreel mujjul antu quoi mais du man ak ñoom waaw li ci suñ kanam moo gën a metti foofu te xam nañ ko bu baax waaw kon Boy Faye taxu nu jóg quoi. léegi yow lan ngay wax promoteur bi mi nga xam ne moo jël ay millions jox leen ngeen war a waaj le 5 muy samedi lan ngay wax promoteur bi. waaw promoteur bi moom jàmm si moom rek parce que suñ gënaa la suñu lépp nga te xam nga bu jëlee ay millions investir ko ci lamb day ñaan xam nga génn si am si réussite totale dañ ko koy ñaanal te ñun defe naa ne suñ côté ci wàllu mobilisation pare nañ ba pare waaw incha allah dinañ duy stade bi ba mu fees. yëg nga surprise bi am ci combat boobu. seen combat ak combat yëpp. waaw combat ku ëppale mobilisation dañ lay defal mbaqus. waaw ñun moom comme noonu rek comme daw rek parce que lamb ji jour bi Grand Dakar moo aye quoi. waaw di ci profité di ñaanal ñi ci am combat ñëpp. suñ borom may leen ndam ñi dëkk Grand Dakar. xam nga parce que lépp benn la. waaw même côté mobilisation moom duñ si sax insister. waaw dañuy ñaan yàlla duy stade bi ba mu fees dell di woowaat gars yi nga xamante ni ñoo ñu jëndal ay ticket. waaw ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax xam ne ay ndaw lañ te dañoo soxla. bàyyi suñu lépp concentré ci lambo. xam nga kon NGB nañu teg loxo rawatina suñu waa dëkk sama waa meeru dëkk xam nga magay boy waaw ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax di ko wax ne ticket yi waaw ay ticket yu bëri lañ jël 5 bolok. 5 bolok waaw di ko wax ne mu jëndal ñu ay ticket may ñu ay car booy yi nekk Bawal ñëw xam nga waa NGB bi yëpp ñu mobiliser dem stade yëngal jàpp daan. mais Mbégane 5 bolok nga jëlee yow. barki yàlla. bëgg naa lu ëpp loolu sax. xeeb nga 5 bolok yi. wallaahi bëgg naa lu ëpp loolu. waaw parce que ñun promoteur bi du ñu gën a gore quoi. waaw parce que moom dafa investir ci lamb yi. waaw te ñun dañoo bëgg ñëw indil ko lu gën a pilis loolu noonu. waaw mobiliser stade bi ba mu fees del kaw ba suuf. barki yàlla. mais Mbégane yaa ngi ci ñaata combat. Ceddo man maa ci 6 combats. waaw 5 victoire benn défaite. 5 victoire benn défaite. waaw amaana moom lamb boolewuñu sax. waaw même moom ñaata combat la amaana lamb boolewuñu. waaw du palmarès du dara moom xaw ma sax ay 4 combats yooyu noonu. mais daanagul de. champion la 4 combats 3 victoire benn défaite. champion la waaw champion la mais non attention bu la kenn xamoo ko ndax fii la duggoon daan Alpha. daan Këlam te yow revanche ngay jël. damay dégg muy wax si ay wax biiri waxam quoi mu ne Ceddo la. waaw man maay saltikeem Njomoor bi moom la ñu ma tuddee. waaw kon moom su ma la déggee kon sama turandoo la ci lamb. soo demee nga wax ko lool ne ko man. maay saltikeem Njomoor. yaay saltikeem Njomoor. waaw moom la ñu ma tuddee direct. la Mbégane Ndour. kon du ñu wax Ceddo quoi. du ñu wax Ceddo maa ngi gis léppam nag muy ndelu di wax.
waaw di ko wax ne lu muy mën a wax na ko wax mais le jour si. mais yëmbal Grand Dakar. wallaahi du am dara incha allah. yëmbal Grand Dakar gër-gër bi ak yëmbal. déggoo li ma wax ñoom suñu ay fans lan. waa yëmbal. ñoom dañuy daw ci suñu ginnaaw pour bëre ak ñun. barki yàlla suñu ay fans lan. waaw yëmbal gépp te suñ paree ci combat bi lay xam quoi. taxuma sax jóg. moom Boy Faye taxul a jóg. taxuma sax jóg man li may liggéey du pour moom man carrière laay liggéeyal. carrière ngay liggéey carrière laay liggéeyal quoi. attention de day xeex di bëri. déggoo li ma la lu mu indi rek dañuy gën a arrangé. lu mu indi dañuy gën a arrangé quoi waaw. waaw léegi kon baax na léegi yow wool say mbokk ñu jàppale ci combat bi. su dëggalee boppam combat bi day gën a gaaw. moom Boy Faye bu dëggalee boppam. wallaahi Boy Faye moom xam naa ko moom Boy Faye xam naa ko ndax du daw. kooku ragal la wallaahi ragal la. mu ngi naa ma ay ñemewu ma ko yu demee noonu man laa ragal si doomu aadama. moom daf ma umpale quoi. waaw Boy Faye daf ma umpale quoi. daf laa umpale moom Boy Faye. daf ma umpale lu bëri. mais jour si lay comprendre. barki alxuraan. di ñaan yàlla mu suturaal ñu rek may nu kartan ak tal ba bés ba incha allah. loolu la wax nee na day ñaan yàlla mu suturaal ko léegi nag nañ ko bàyyi ak yàlla moom mi nga xam ne mooy borom ndam mais Mbégane wool say mbokk ñu yow jàppale la parce que promoteur bi da leen a tegal mbaqus ci combat boobu mbaqus nag mooy surprise ku ëppalee loo indi ci stade bi ay supporters daa am lu ñu lay neexale wool say mbokk ñoo jàppale ci combat. waaw Milano di profité di woo waa NCB bi ñaari tali Grand Dakar bi yëpp. waaw ñu ñëw teg ñu xam ne seen doom seen deret mooy waajal bis le 5 juillet incha allah. waaw di la leen wax ne doole jën ndox la quoi. na ñëpp ñëw soutenir ñu jàppale ñu xam nga ñu duy stade bi ba mu fees. waaw surtout autorité yi ku ci mel ni suñu président Pa Abdou Boy. ñu ngi koy woo di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi bu baax. xam nga Aline Sy waaw sama xarit sama grand di ko woo ci combat bi mu ñëw jàpp si xam nga di ci woo autorité yëpp Médoune NCB ñu ngi koy woo. di ci woo Badara Papa Diaté ñu ngi koy woo si combat bi. xam nga di woo Pambay Boy Mbay Cere. xam nga ak Thié ñoom tamit duñ leen fàtte. waaw ñu ngi leen di woo bu baax a baax Ami Gueye waaw di woo Soxna Xayta Seck bu baax a baax. waaw Dip Kor Faye bu Bikor responsable politique. waaw moom day jàpp suñu combat ñu ngi koy ñaan mu ñëw jëndal ñu ay bolok yu bëri. waaw Magay Boy tamit xam nga mooy loolu. waaw meeru Xombal. waaw ñu ngi koy woo tamit mu ñëw jëndal ñu ay ticket xam nga jëndal ñu ay carte. waaw parce que soxla nañ ko quoi instant bi dañ bëgg mobiliser duy ko ba mu fees dell incha allahu waaw di woowaat ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Mbégane Ndour ñu ngi lay woo si combat bi xam nga ñëw jàppale ni di lay wax ne combat bi egsi na ba pare le 5 juillet incha allah. samedi le 5 juillet samedi le 5 juillet Mbégane Ndour Boy Faye. waaw di leen wax ne signature bi tamit samedi la quoi waaw signature bi samedi. kon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla def jàmm di leen jox rendez-vous samedi le 5 Mbégane Ndour Boy Faye Modou Feugeula ak njaxas gi yàlla na yàlla def jàmm jërë ngeen jëf.